أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki jullit yi ñi ngi sant yàlla mi nga xamee ni moo wàcc alquran ci guddig dogal. ndax yow mbokki jullit xam nga lan mooy guddig dogal? mooy guddi gi nga xamee ni ci la ñuy jël téere boobu nga xamee ni ci la yàlla subhanahu wa taala bind dogalam yim dogal ci at mi yépp yi ci nar a xew, dañ koy tënk ci téere boo xam ni jox ko malaaka yi, su ko defee ni leen nañ ko jooxal xarfan nañ ko jooxal bil xarf, mooy nañ ko joxe à la lettre ci at mi. janvier mi ngi bugg ñëw, su fekkoon nga xam ni mbirum tubaab yi la kon ci janvier bi lañuy jox malaaka yi recommandation yi nga xamee ni moo war am ci at mi yépp, ñi ci war a dund, ñi ci war a dee, ñi ci nar a am wërsëg, ñi ci ñàkk wërsëg, ñi ciy feebar, ñi ciy wér. yàlla subhanahu wa taala programme boobu mi ngi koy joxe ci guddi gi nga xam ne mi ngi ko tuddee guddi dogal, muy laylatul qadr. guddi googu ci la malaaka yi commencé nag di wëyal li nga xamee ni moo nar xew ci àddina bi. su ko defee xëy na balaa ñoo xuus ñu julli te sëlmal ci suñ sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal xéewal, di ko ñaanal njabootam, di ko ñaanal ay saxaabaam, di ko ñaanal képp koo xam ni topp na seen yoon. mbokki jullit yi, suñu xutba tey mi ngi fas yéene nekk ci liñ tuddee alqada wal qadar, atte yàlla ak dogalu yàlla. yàlla subhanahu wa taala dina atte ni kii dina dund fukki at, mu dund ba fukki at ya jot, mu dogal ci moom ni bàyyi na lu njëkk la, yokkalaat na ko ci juróomi at. kon atte ak dogal, atte yàlla mooy li mu wax ni moom nga war a am. doomu aadama balaa juddu, malaaka mi dina ko fekk ci biiru yaayam, wax ko ni mu nar a dunde, lim nar a am, lim nar a ñàkk, lim fi nar a def ak lim fi nar a ñàkk def, ba su dee suy dugg àjjana wala suy dugg safara. loolu dañ koy bind te doomu aadama ci juddoogul, waaye nag soppi ndiku mun na cee am. su ko defee nag loolu pour dégg ko nag mooy nekk suñu xutba tey insha allah. kon mën nañu wax ni doomu aadama nekk bi nga xamee ni daf ko nekk mbindeefu yàlla subhanahu wa taala, yàlla bind ko boppam, dafay dund nag ci ñetti état. dafay dund ci ñetti melokaan. melokaan bu njëkk bi mooy yàlla daf koy tànnloo, jox ko xel, jox ko kàttan ci ni ko lii nga jàkkaar lool tànn ci bu la neex. foofu nag yàlla subhanahu wa taala nee na yoonam nekk ci. nit ki suñ tànnee yoonu mbaax ñu bind ko ca yoon, su tànnee yoonu mbon ñu mbugal ko ci. yàlla subhanahu wa taala nee na nag foofu moom yoonam nekk ci. doomu aadama bi moom mooy soppandikul boppam, te loolu neex naa dégg. kenn ku nekk day xëy ci dépasse, xaaru fa yàlla. kon su yàlla subhanahu wa taala ne jullil, waroo fa xaar yàlla pour mu ñëw di ëpp ci say cër. kon bu njëkk bi mooy yàlla subhanahu wa taala daf la bind ba noppi ni la nag
am na loo xam ni yow yaa koy tànnal sa bopp boo ca tànn nag lan ca jëf loola nga cay am beneen façon dundin boo xam ni yàlla subhanahu wa taala nee na moom dafa lay puus amoo ci kàttan yow munoo ca dara yàlla subhanahu wa taala nee na loolu man duma la ci bindal tuyaaba duma la ci bindal bàkkaar ndax xam naa ne mënoo ci dara ak beneen étape boo xam ni ñoom ñaar la boole yàlla subhanahu wa taala dafay dogal ci yow lii ni la bu ko def ba noppi nag fekk moom ci boppam moo am sañ-sañu def loola ko far fos su fekkee ci wàllu yàlla la su ko defee rek dafa am secret bu lalu ci suuf ndax su dee doomu aadama moom dañ koy yedd benn wéykat nee na alqaahu fil yammi maktuufan wa qaala lahu iyaaka an tabtalla bil maa wéykat bi nee na man de yéemu naa ci koo xam ne dafa fekk doomu aadama bu taxaw mu njoñ takk loxo yi bu mu dëgër takk tànk yi bu mu dëgër sànni ko ci biir dex gi te naan ko moytu la tooy loolu su ko doomu aadama defee dañ koy yedd waaye su ko yàlla defee nag fam koy defee spécial lay doon te dañ ko waxtaane tey insha allah yàlla subhanahu wa taala daf ñu woon ci alquranul karim ci sóot saa bi nga xam ne mi ngi tuddee nit al insaan soo demee ci troisième verset yàlla nee na inna hadaynaahu as-sabila imma shakiran wa imma kafuran nee na nit dama ko joxe ñaari yoon woo xam ne su ci awee mucc ak yoon woo xam ne su ci awee sànq mu ànd ak xelam ak def kàttanam yàlla subhanahu wa taala nee na foofu doomu aadama bi mooy responsable boppam su awee ci bu baax bi mucc waaye su awee ci bu bon bi sànq su ko defee loru ca yàlla subhanahu wa taala nee na boobu responsabilité bi doomu aadama bi moo ko gàddul boppam su fekkee def na lu baax dañ ko ci bindal yool su fekkee def na lu bon dañ ko ci mbugal nga gis ni yàlla subhanahu wa taala mi ngi leeral loolu ci saa bi mu tuddee jaasiya ci fukkeelu aay ba ak juróom yàlla subhanahu wa taala ni man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha summa ila rabbikum turjaun yàlla subhanahu wa taala nee na nit ku mun a doon su fekkee lu baax la def moo koy jëriñoo su fekkee lu bon la def moo ciy loru waaye lu baax la ak lu bon lam def maa ngi xaar mu ñëwaat ci man ma rek la ko lam defoon nag laa koy fay te na xam ne moom moo ko def muy lu am solo loo xam ne jar naa déglu ndax lu bëri dañ koy delloo rek yàlla suñu wax rek ñu ne dogalu yàlla la yàlla subhanahu wa taala nee na am na loo xam ne suma dogal la waaye am na loo xam ne seen dogal la yéen emul ci aay boobu de dafa dem ba ci sourate Fussilat ci ñeent fukki la ay ak juróom benn muy leeral ni bu ko benn doomu aadama tooñ am na ci loo xam ne doomu aadama yi ñoom ñoo ko teg seen bopp wane ni bu ko ci kenn tudd ni moom moo ko def ki def lu baax te mi ngi ànd ak xelam kooku moom moo ko defal boppam ki def lu bon te mi ngi ànd ak xelam yàlla nee na moo ko defal boppam nee na nag man yàlla seen borom di man pare mu mukk pour doon tooñ doomu aadama di ko atte ci loo xam ne moom defu ko loolu la yàlla subhanahu wa taala di wax ci suuratu Fussilat ni man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid kon yàlla subhanahu wa taala mu ngi wane foofu nii bu kenn def njaaxumam naan yàllaa ko dogal yàlla subhanahu wa taala nee na
su fekkee ci yoon woowu la yow yaa ko dogalal sa bopp yaa ko tànn sa bopp. kon foofu mooy fi nga xamee ni yàlla subhanahu wa taala mi ngi leeral ni doomu aadama li nga xam ni moom lay fekki ëllëg liggéeyam la moom. su dee lu baax moom moo ko liggéey su dee lu bon moom moo ko liggéey waaye moom yoonam nekku ci. am foo xam ni dafa wane ni am na loo xam ni moom moo ko teg nit ki waaye loolu nga xam ne moom moo ko teg nit ki te nit ki mënu ci dara yàlla subhanahu wa taala nee na moom du ko ci topp. yàlla nee na du ko topp ci loo xam ni kàttanam daf cee eggul. loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci suuratu Baqara ci ñaar téeméer lu aaya ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn. yàlla subhanahu wa taala ni laa yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha. laa yukallifu llaahu nafsan seen yàlla ji parewul mukk pour teg kenn lu dul li nga xam ne ni mun na koo def moom la ko sant. kenn ku nekk li ni la jullil dafa xam ne mun ngaa julli, ooral dafa xam ne mun ngaa oor, demal aji màkka dafa xam ne mun ngaa aji màkka, saraxeel dafa xam ne mun ngaa saraxe, doxal dem jàkka ji daa xam ne mun ngaa def dem jàkka ji. yàlla subhanahu wa taala nee na loolu moom nga xam ne mënoon ngeen ko seen bopp, seen xel jox leen ko, dama leen ci oyofalal, yéen a koy defal seen bopp. waaye la nekk ci ginnaaw te attanu leen ko, yàlla subhanahu wa taala nee na du leen ci topp. su ko defee suñ doon joxe exemple ci loolu mooy koo xam ni ñaari waajuram dañoo gàtt, mujj du gàtt, yàlla subhanahu wa taala nee na kooku ci man la jóge. moo tax gàttaayam boobu def ma ko mukk pour mbugal ko ci, def ma ko ci pour utal ko ci tuyaaba, waaye gàttaayam bi du ko lor ci àddina, du ko lor ci àllaaxira, ndax gàttaay ba mënu ci dara. wala mooy contraire bi, yaayam dafa njool, baayam njool, mu juddu njool, yàlla subhanahu wa taala nee na kooku bokk ci li may rek li doomu aadama njoolaayam boobu, ndax njoolaayam boobu mën naa ko teg te moom mënu ci dara. yàlla subhanahu wa taala nee na ba ci jullit, man maa ni ko jullit, maa ni ko ooral, maa ni ko nital mu koor, waaye suñ noddee fa tombeek mu daanu xim li ko wul ba julli ga paase, yàlla subhanahu wa taala nee na kenn du ko bindal bàkkaar, ndax amul kàttanu julli parce que dafa teg li ko sagoom. su fekkee dafa dof, yàlla subhanahu wa taala nee na kooku amatul xel moo xam ne moo koy wan ni ko sa warga jot na, moo tax kenn du ko bindal bàkkaar. kon yooyu mooy yoo xam ni yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy joxe ni nag kon loolu suma responsabilité la man. lépp loo xam ni teg naa ko doomu aadama te am ca kàttan, man moom duma ko ci bindal bàkkaar, du bokk ci yi nga xamee ni dina ci am njàqare yawmal xiyaam. muy ñaareel bi. ñetteel bi nag mooy yàlla subhanahu wa taala dafay boole nag ñaar yi ci doomu aadama ngir xam-xamam, ngir xam la ca ginnaaw. loolu nag lu jafe la ci doomu aadama trouvé ko. boobu nag li doomu aadama yi di jël di ko généraliser, wëlbati ko nag ku ëmbal ñu ni yàllaa ko dogal, ku xaru dee ñu ni yàllaa ko dogal, fekk na nit kee ko dogalal boppam. waaye nag am na ci yoo xam ni yàllaa koy dogal ba noppi nag àtte ko ci, te loolu dafay am secret bu nekk ci ginnaaw. muy ñetteel bi. lu demee ni ki maam Aadama ak maam Hawa, yàlla subhanahu wa taala mi ngi wan ni ci suuratu Baqara ci fanweerlu aaya ak juróom, yàlla subhanahu wa taala ni nii la waxtaane ak Aadama ak Hawa ni leen ni ko yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minha ragadan haysu shi'tumaa wala taqraba hadihi shajara fa takuna min az-zalimin. fii yàlla subhanahu wa taala daf ne Aadama àndal ak sa soxna Hawa ngeen dugg àjjana, lu fay xéewal yéen ak moom lekk leen la fay lekk, naan leen la fay naan,
nokki leen la fay jaww joo xam ni ju am solo la lépp loo xam ni mag biir àjjana yéen a ko moom am ngeen ci sañ-sañ ba mu des benn garab gii rek laa bañ ngeen laal ko kii moom bu leen ko laal ndax su ngeen ko laalee mën na leen indil lor waaye lu dul loolu sañ ngeen ko loolu yàlla subhanahu wa taala moom la àtte ci ñoom waaye nag dogal gargam leen aaya ba nga xamee ne àtte na leen wax leen ni leen bu leen ko laal dafa dogal encore ni nañ ci dogalam mu ne nañ ko laal mu tolloo si ak li nga xam ne moom laa wax léegi woykat yi waxoon ko tënk doomu aadama bi ay loxoom tënk ay tànkam ba noppi takk ko joñ ko jël ko sànni ko ci biir géej te naan ko moytu la tooy xëy na waxin la rek waaye kenn mënu ko teree tooy bu ñetteel bi moom la fi yàlla di wax waaye su ko doomu aadama defee coxor a tax waaye su ko yàlla di defee nañ déglu lan moo cay topp yàlla subhanahu wa taala bi mu ne aadama yàq xawaa dugg leen àjjana ngeen lekk ngeen naan te bu leen laal garab gi boobu fekk na ci kàttanam ak xam-xamam ak dogalam dogal na ni faaw dinañ ko laal dinañ ko lekk maam aadama ak maam awa faaw dinañ ko lekk te pourtant yàlla nee na leen bu leen ko lekk su ngeen ko lekkee da ngeen may mooy ba noppi dogal nag ni dinañ ko lekk su ko defee ba mu ne leen bu leen ko lekk dafa génn yërmandeem ak maanduteem ci boppam bàyyi leen ak nekk gi nekk nit bànneex ak buggu nguur solu seen xol mu seetaan leen ak seytaane ñëw yàlla subhanahu wa taala moo ñu nekk li lan la seytaane def ak ñoom yàlla subhanahu wa taala wax ci suuratu Taaha ci téeméeri lu aay ak ñaar fukk ni xam nga ban piège la leen seytaane tegal daf leen indil dut daf leen indil sikki sàkka dafa jaxase seen xel influencé leen ñëw ni leen qaala yaa Adam hal adulluka ala shajaratil xuld wa mulkin laa yablaa fa akalaa minha lii yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci alquran ci sourate Araf verset 24 yàlla ni xam nga lan la iblis naxee aadama ak xawaa bañ dagg ca garab ga lekk ba tax ñu génn àjjana mu ne mu ni dafa ñëw seen xel jaxase ko ni leen ni ko aadama mu ne ko mu ne ko est-ce que duma la tegtal benn garab goo xam ne soo jëlee ci fruit bi lekk ko kenn mënatul amatul doole génn la biir àjjana te itam nguur goo xam ne nguur gu dul jeex nga fiy nekk loolu neex ci moom parce que doomu adama dafa bëgg nguur su xasee toog ci chaise nguur lu ca bëgg a wàcc te dafa bëgg lu nekk lu nekk du ci jóg loolu fàtteloo ko aay bi ko yàlla subhanahu wa taala ni ko garab gi bokk ca seytaan ni ko garab gii la nag secret bi tax yàlla subhanahu wa taala ni bu ci lekk parce que yàlla soo ca lekk rek yàlla dootu la mën a lu ci dara li muy bëri doole soo xasee ba lekk ci garab gii mu la tere nii li tax mu tere ko mooy def nga génn àjjana mais soo ci lekkee kenn mënatu la fi génne te itam nguur ci nguur ngay nekk ba yoman xiyaam yàlla subhanahu wa taala nee na noonu la iblis naxe moom aadama fa akala minha rek ñu dagg lekk bañ daggee lekk nag yàlla mer ni ko nag waxoon naa la ko kon nag dañ lay dégradé kon nag la nga amoon ci àjjana ñàkk nga ko yëre yu rafet yi nga doon sol ci àjjana nga xam ne yëre yi àjjana la woon muy mbubb ya ak tubay ya wala mbubb ya ak sër ya dinaa ko futti torox la nga ngeen def yàlla mu neen duma ci imte dama lay génn biir àjjana sànni la al àddina naaj wa di la lakk ngay torox balaa ngaa lekk dangaa liggéey balaa ngaa naan dangaa liggéey te itam na nga xam ni mere naa la
noonu mu ne leen nag comme que lekk ngeen ihbitu qaala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin mu ne Adama comme que ñàkk nga fayda yaag Awa ba seytaane nax na leen ba tax li ma leen ay woon def ngeen ko léegi kon génn leen sama àjjana dem leen àllaaxira gis naa ni am ngeen problème mu fi mu nekk nii su ngeen fa demee xeexoo ak noonoo moom ngeen fa nar a nekk waaye na ngeen xam nag ni na ngeen bàyyi seen xel nag ni àpp la buy jeex su ngeen góorgóorloo mun ngeen amal di ngeen ñàkkoon muy àjjana ji waaye su ngeen góorgóorluwul da ngeen xam ne mu gën danga ciy continuer noonu la yàlla subhanahu wa taala def wax ba noppi rek génne leen ni leen génn leen rek sànni leen àddina yàlla subhanahu wa taala di ñu wax ci suuratu Baqara ci fanweerlu aaya ak juróom-ñaar ni fa talaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi yàlla subhanahu wa taala summa hadaahu summa tabaahu summa jaalahu nabiyya yàlla subhanahu wa taala nee na bi Adama bi ñu ko wàccee suuf naaj bi jam ko gis ni mënul lekk lu dul dafa liggéey mënul naan lu dul dafa yëngatu gis ni ñàkk na valeur àjjana gis ni tooñ na yàlla iblis nax na ko yàlla subhanahu wa taala nee na Adama dafa ekkati ay loxoom tuub ni yàlla njuumte la li ma def ni seytaane ma ci dugal dama bëgg nga baal ma jéggal ma maag sama jabar yàlla subhanahu wa taala nee na fataba alayhi ma nangul ko tuubam ma nangul ko tuubam fii lañ xaw a uute tuuti ak chrétiens yi dégg-dégg ndax chrétiens yi ñoom dañu jàpp ne bàkkaar bi nga xam ne moom la ñuy def nii soqee ko wul ci ñun mais dafa aju ci bàkkaar ba mam Adama ak Xawaa defoon ca beneen tere garab ga ñu lekk ko ñoom loolu lañ gëm ne nag ñoom ñoo ñu tooñ ba léegi bàkkaar boobu moo ñu topp waaye yàlla subhanahu wa taala nee na topp leen de bàkkaar boobu Adama jéggalu na ko ba jéggal naa ko ko jeex na takk ku indi ci sa bàkkaaru bopp la waaye du bàkkaar boo xam ne Adama defoon na ko wala Xawaa yàlla subhanahu wa taala nag bi maam Adama tàllalee ay loxoom ni ko baal ma mu ne ko baal naa la jéggal naa la lan la ci teg suma hadaahu yàlla subhanahu wa taala nee na ma jël ko nag tegaat ko ci yoonu njub yoon woo xam ni su ca wàccul àjjana ja nga xam ne fi laa ko génne woon dina fa duggaat yàlla subhanahu wa taala ni ew ma ca su ma tabaahu ma tànn ko nag def ko muy suma jaam boo xam ne soppal naa ko sama bopp mereetuma ko bañatuma ko amatul bàkkaar yàlla subhanahu wa taala nee na emut su ma jaaluhu nabiyyan yow ma sax mais dama ko tappal garaatu yonent ne ko ñi ma tànn nga war a nekk sama ndaw ci kaw suuf ci nga bokk su ma axraja min sulbihi rusula ginnaaw bi mu génne ci ay ndiggam ay yonent ñoo xam ne ay yonent lañ yoo xam ne ñoo war a waar doomu aadama yi féexal seen xol xamal leen yàlla jàngal leen téere wa ulamaan génne ci seen biir ay borom xam-xam yoo xam ni ñooy orienté doomu aadama yi di defar nu mu gën a yombe li ñuy lekke ni mu gën a yombe li ñuy naan ni mu gën a yombe li ñuy dox fa la ñuy nokki génn ci ndiggam mujaahidiina bi amwaalihim wa anfusihim ñoo xam ne tàggat na leen ba ñuy jàppalante ak doomu aadama yi di góorgóorlu ci génn seen alal jox ko ñoo xam ne jotuñu am alal di génn seen effort di ko jox ñeneen di jihaad di xeex pour mbirum yàlla taxaw ñu gis ni secret bi kon leer na su fekkoon nga xam ni maam Adama ak Xawaa dafa ñoom bàkkaar bi nga xamee ni moo tax ñu génn leen àjjana kon ba léegi ña nga ci àjjana te su fekkoon nga xam ni ba léegi ña nga ci àjjana kon suuf si animation biñ gis ci su ko suuf du fi am nit ñi di liggéey seeni oto di liggéey seeni kii di xalaat di bokkoo di reetaan kon du am
dañuy gis ni kon suuf yàlla subhanahu wa taala ba mu ko defaree yàgg na boobu bindagul aadama doon xaar kon kan la doon xaar te xam na ni dañ ko war a animé te doomu aadama ko war a animé kon kay su fekkee maam aadama maanaam ak xawaa lekkuñu woon ca garab ga kon ba léegi suuf si du am koo xam ni moom moo koy dundal su fekkoon nga xam ni du mooy gi maam aadama ak xawaa mooy ndigalu yàlla ba lekk ca garab ga nga ko tere woon kon ba léegi ña nga àjjana kon ñoom ñaar kese ñoom ñooy nekk àjjana ci xeetu doomu aadama kon malaaka yi rek fay nekk ak xeetu doomu aadama waaye mooy ga tax na yàlla subhanahu wa taala ubbil na ñi nga xamee ni ñu sell ñëpp lañ àjjana nag na fees dell ak ay doomu aadama ñuy bànneeku ci ay fruits di bànneeku ci ay lekk di bànneeku ci ay naan di bànneeku ci ay oxygène yoo xam ni dafay nekk ba faw nga xam ni dootuñ ca jógati meññeent yee jege nañ neex nañ ndox yi bëri nañ coloré nañ te itam encore multiplié wu na nga gis ni bànneex boobu amatul ab dañuy bànneexu di dem te ay milliards doomu aadama ñoo ko nar a dugg di ko bànneexu te su fekkoon maam aadama maan ak xawaa mooy nu woon yàlla kon loolu du am kon ñoom ñaar rek fay nekk comme nit su ko defee su fekkee nga xam ni kon yàlla namul woon pour xamul woon ni maam aadama dina ko mooy kon lu taxoon mu bind safara bind àjjana te ñoom ñaar ñoo jiitu maam aadama ak xawaa déedéet kon kay xamoon na ni yëf yi fii rek lay mujj si xamoon na ni lu mu yàgg-yàgg maam aadama dina ko mooy ak xawaa lu mu yàgg-yàgg dinañ jur ay doom lu mu yàgg-yàgg dinañ jël si ci moom su ko defee ñoom ñoo nar a bénéficié wu ji ci dugg àjjana lekk fa ay lekkam naan fa ay naanam ñoom lañ nar a mbugal ci ña dëgër bopp di weddi yàlla di fëgg seen dënn kon loolu rek ba mu préparé àddina doomu aadama war a ñëw pour animer ko ba mu bindee safara ay nit war faa dugg ba mu bindee àjjana ay nit war faa dugg te bindagul moom aadama ba dafa bind aadama te naan ko bu lekk ci garab gi kon da nga fiy des xamoon na ne kon dina lekk ci garab gi parce que sinon su fekkoon wóoroon na ko ni ko du ko lekk kon du bind yii waaye yii yëpp dafa jiitu woon ci xam-xamu yàlla subhanahu wa taala yàlla ak teg ko ci ñoom dogal ko ci ñoom nga gis ne kooku ñoom mënuñ ci dara kon loolu mooy lu am solo loo xam ne lu jar a taxaw la kon ci suñ xoolee ci kaw mooy aadama dañ ko war a yedd aadama yàlla subhanahu wa taala nee na ko bul def mu def yàlla aadama ak xawaa yàlla tere na leen ñu bañ maam aadama ak xawaa dañoo dëgër bopp maam aadama ak xawaa waxu iblis lañ gën a dégg ci waxu yàlla suñ gàttalee suñ gis-gis loolu la ñuy xalaat yedd leen waaye suñ guddalee suñ gis-gis nañ xam ni ndekete seen mooy ga moo ñu arrangé ñun rawatina ñun jullit ndax moo tax ñu xamante fii ci àddina moo tax ñu nar a dugg àjjana te duñ fa génn ci ba yëmal xëy ba ila abadi labidin wa dahru dahirin avantage bi nekk ci ginnaaw nag moo tax yàlla mel ni Aadama ak Xawaa dañoo def lu ñaaw a ñaaw fekk na yàllaa ko dogal ngir génne loo xam ni te lu ñaaw la loolu neex na dégg bëri na docteur bu ñu indil malade mu jël appareil xool ca biir ba gis fa weñ goo xam ni moom la lekkaale weñ ga suñ ko bàyyiwul dina xotti butit ba su fekkee xam ni xotteeku na waaje ca dee la jëm moom ci boppam mu wëlbatiku ut paakay boppam xotti biiru moroomam
seppi weñ nga jël pusoom ak wëñam ñawaat ko ba noppi nag bàyyi ko mu dem nga gis ni ku naroon gaaw a dee la waaye la ko naroon a rey docteur bi dindi na ko ba ñuy dagg biir ba su fekkee foofu rek nga am di nga yedd docteur bi ni moo ñaan moo soxor jël biiru jàmbur jël paaka xotti ko ba noppi di ko loqarti ba noppi di ko ñaw puso kii moo néeg su fekkee sa gis-gis loolu la waaye su fekkee xam nga la ca ginnaaw génne weñ nga ca biir da ngay xam ni kon lii day métti na ñaaw na waaye la muy defar moo ëpp yàlla subhanahu wa taala xam na ni su tegul mam aadama bii coono balaame ko ni kon li nga xam ne moo waroon am yëpp du am moo tax yàlla subhanahu wa taala ni ko kon nag ni may def mooy naa def exprès tere la ko ba noppi def loola ko su ko defee ndax li nekk ci ginnaaw njëriñ dafa bëri ci ngeen koy kii ñu gis ne kon ñett yi mi ngi noonu kon yàlla subhanahu wa taala li muy wane rek moo di ñett position la jox doomu aadama ci résumé moo di daf ne ko dafa am loo xam ni daf ko bàyyee xel ak kattan ne ko yaay responsable man su ma yoon nekku ci loo def lu baax ci lu baax nga ni lu bon a ngi nii loo def ci lu baax sa responsabilité bopp la man su ma yoon nekku ci loo def ci lu bon sa responsabilité la ci su ma yoon nekku ci man du ma tooñ kenn loo def yaa tooñ sa bopp boobu paar leer na ci ñëw ndax kenn ku nekk bi ajjuma julli si na te xaarul yàlla malaaka ñu jël ko teg ko fi kenn ku nekk na dépassam mooy kon war ngaa xam ni sa responsabilité la su la yàlla ne defal boobu position da nga ko am boo xam ni yàlla subhanahu wa taala moo la ciy forcé nee na ko di ci bindal nit bàkkaar dangaa gàtt dangaa njool dangaa xees dangaa ñuul yaa ngi gis sa nopp daa rëy sa bakkan daa wañaaw yooyu nga xam ni da ngay nelaw far train bi raw la yooyu yàlla subhanahu wa taala nee na bàkkaar ak tuyaaba amu ci parce que dafa génn sa kàttan lépp lu génn sa kàttan kenn du ci bindal bàkkaar ak boo xam ne nag mën naa ko def exprès nag ngir du ma ko def ci ñëpp nag mais ci certain laa koy def dina am position boo xam ne dinaa teg doomu aadama lu mu munut ngir xam-xam boo xam ne xam naa ne li ca ginnaaw moo ëpp doole kon lii mën naa la nekk xutba tey ngeen baal ñu àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala